loolu Diaz dañuy continuer rek waxtaan bi dana ñëw tuuti nag ci Wally Seck ak Mia Guissé d'abord lu ci bëree bëri dañu xëy rek gis ne Wally Seck na mën a mun ko lu ci bëree bëri tiitre ko doo mën nga dellu suñ ni xam na Wally ak Mia ci lan leen nominé woon ak affaire bi en réalité lan la woon ak fan lan demoon. waa xam nga Trace Awards Trace ñëpp xam nañ ko benn télé la ba nga xamante ne day dox ci wàllu musique léegi nag ñoom rafet na ñuy teg ay clip di teg ay clip ba benn ànd nag ñu jël clip yi ñu doon teg xool ñi nga xamante ne ñooy artistes yi gën a teg wala artistes yi gën a bàyyi xel wala artistes yi nga xamante ne ñoo gën a am benn vidéo clip bu jaar yoon wala boog ñoo fi def titre yu am solo ñu dajale benn communauté nominé leen benn affaire dajale benn affaire jox leen ko comme lu fi Viviane gagné woon 2 fois tey booy xool ci jigéenu Sénégal Viviane moo ko fi mës a gagné comprendre nga ci Sénégal sax laay wax ci tey Viviane moo ko fi mës a gagné gisul beneen artiste ba nga xamante ne nominé nañ ko wala gagné na ci. comprendre nga Viviane leen gis ne moom moo ko ci gagné vraiment mu doon affaire xam ne dañ koy féliciter moom Viviane et puis tamit di féliciter xale yi nga xamante ne nominé nañ leen parce que boo xoolee Salim bokk na ci li gën a am solo mooy que lu xew ci àddina bi même boo ko suñu artistes yi jëlul nañ leen ci boole. mu ngi mel ni Coupe d'Afrique bi ñu daree football Sénégal ba léegi Sénégal bi ñuy football ak léegi am na ñu juddu ba am doom am na ñu dem ba màgg comprendre nga te mosuñu jël Coupe d'Afrique te bi ñu ko jëlee yàggul kon l'essentiel fekk ñu ngi leen ciy dégg suñu artistes yi nañ ko mus a jël. et puis dama leen di féliciter ci nominé bi ñu leen nominé boole leen ci wane que ne yéen clip type yi ngeen def am na solo ñu boole leen ci loolu am na solo quoi mais c'est pas ne dañ ko war a jël far force wala boog ay ndogalu yàlla nekkul foofu affaire bi ci liggéey la toll l'essentiel bi mooy jëloo ko parce que ñun fi nekk ay yàlla baax na ak ndogalu yàlla gars yi newuñ foofu gars yi fi nekk mooy liggéey tey boo xoolee ñi ko ci jël wala boog ñi nga xamante ne dem nañ fa teew fa teewaay bu mag ba àdduna bi di ko coow ay liggéeykat la. ay fal Ipupa ay ñeneen ak ñeneen ñooñu dañ ko mérité Viviane mi ko jël daf ko mérité parce que Viviane tey tous bu bees bi nekk ci musique Sénégal Viviane bokk na ci ñu ko fi indi. Viviane tey xale yi moo leen ëpp tur ci nouveau ñu Afrique parce que bu affaire bi du international c'est pas international. maanaam Trace Awards du affaire international comprendre affaire Afrique la yem comprendre nga Grammy Awards moom mooy international. mais nag Sénégal ku wax ne non Wally deful dara ci international bi déedéet du loolu maanaam Wally laataa moo job international Wally dafa war a job Afrique ba pare d'abord tey par exemple Salim mooy affaire vote la ñu votel Salim pour mu gagner wala ñu votel Diaz pour mu gagner léegi xalaatal tey Sénégal rek pour la votelee mën nga bañ a gagner te tey benn Fally bi ci bokk wala benn Viviane bi ci bokk adduna bi ñoo ko xam tey Viviane bu demee Guinée day mel ni Guinée la dëkk Viviane bu demee Mali day mel ni Mali la dëkk léegi dafa ëpp doole xale yi côté boobu. léegi xale yi li ñu war a job muy seen base mooy dañoo war a job Afrique bi avant ñoo dem Europe maanaam Afrique dañ la war a xam far force mun nga boole Afrique ak Europe ñu xam la mais d'abord ñi ci bokk Afrique dañ leen a xam ba tey Sénégal 50 personnes buñ ci wootee xalaatal Mali 50 personnes voté ci xalaatal Guinée 50% voté ci yow da ngay gagné. donc bu ma déggee dëgg Viviane ci li mu ko gagné pays yooyu yëpp à part Sénégal daal duñ ko voté. Kidali la ko gagné benn dëkk bu naan Kidali. la bi passé fa la nekkoon Viviane gagné ko mais Viviane tey Viviane fu ñëpp ko xam Viviane la gën a xam ne Wally. Viviane moo gën a international Wally. Viviane moo gën a international Wally Seck pourtant Wally bu ko déggee day xam ne li may wax dëgg la ci lim gagné loolu donc ci nga sukkandiku ba wax loolu. non du ko lim gagné noonu rek waaye Viviane bi mu fi nekk boobu yow est-ce que Viviane bi mu woy du nekkoon xale yow est-ce que bi Viviane di woy créé nga sa site bi waaye Viviane bi mu woy du tey Viviane ba pare li am solo mooy que. dafa nekkoon ci ginnaaw artiste ba nga xamante ne fii ku fi woy Sénégal moom mooy sa supérieur mooy Youssou Ndour léegi nag li mu amoon ci Youssou Ndour booleeg li mu am mais day nekk international te Viviane dafa yàgg nekk ci ginnaaw 7 secondes bi Viviane defoon ak nenn série maanaam maman bi ñenn série nga xamante ne mënut a ñëw ci yenn prestation Youssou Ndour yëpp kan moo ko doon woy ku dul Viviane moo doon dem ci prestation Youssou Ndour yu bari di woy 7 secondes. comprendre nga léegi nag loolu travers loolu adduna bi dañ koy xam. léegi nag bu ñu déggee ni Viviane dafa bokk xam nga li esprit bi nekk ci tubaab ak esprit bi nekk ci sénégalais ak esprit bi nekk ci ñett bokkul tey ñun Sénégal par exemple tey ñoxo baay laay faral moom mooy woykat bi ñoxo baay moom laa faral bu ñoxo baay xewlee dama koy votel bu Wally xewlee du ma ko votel comprendre nga loolu moo nekk biir Sénégal loolu nag bokkut ak li nekk Europe tey même bu ma la faraloon. boo bokkee ci benn compétition dama lay votel tey par exemple Mokhoudia woykat la fecckat la dañ koo nommé meilleur danseur dafa bokk ci ñu nommé ko meilleur danseur Mokhoudia war a gagné léegi yow boo bëggul Mokhoudia rek doo ko votel léegi Sénégal looloo fi am. mais dama bëgg ñu arrêté ci ñëw ci waxtaan bi parce que li ngay développé il faut def ko nànk pour Sénégalais mën a comprendre
Wally Seck d'abord yan base ak Mia Guissé d'après ñu nominé leen rek ça veut dire que ñoom prouvé nañ. waaw noonu maanaam nominé bi ñu leen nominé boole bi ñu leen ci boole rek prouvé nañ parce que ñaata waykat ñoo nekk biir Sénégal di fi yeewoo te boole leen ci ñaata artistes ñoo fi génne album ci biir Sénégal def fi ay prestation ci Europe bi def prestation ci Sénégal te boolewul leen ci kon loolu ndam bu rëy la waaw mais bu ñu dëkkalee Wally ak Viviane ak Mia Guissé du benn Viviane sens bi mu am ak fi mu dem ci àdduna bi ak li mu xam ñooñu xamaguñ ko ay xale la. mais ñu def nànk tuuti tey boo waxee ni Wally ak Mia Guissé ci seen performance tey ci lan leen nominé ndax ñu bàyyi fi ñu bëree bëri nominé la ça veut dire prouvé na léegi école foot bi nekkul sénégalais yi nga xam te ni tey ñoom ñoo war a supporter seen artiste ñoom ñoo deful seen liggéey en réalité. moom maanaam dama lay wax benn affaire mooy que foofu laa nekkoon nga génne ma fa mooy clan bi moo yàq musique bi. clan bi moo yàq musique bi Pape Diouf day woy man du Pape Diouf bu xewlee dara du ma ko supporter parce que faraluma Pape Diouf Wally laa faral Wally buy woy bu xewlee dara du ma ko supporter ndax Pape Diouf laa faral loolu moo yàq musique bi mais tey Sénégal xam nga ñaata personne la plus de 18 millions la plus de 18 millions tey xaal 18 millions tey te leer na ne ñi bokk ci grand bi yëpp ñi bokk ci tey par exemple ma ne ci Trace Awards yëpp est-ce que am na vote yu toll ni 1 million te ñun 18 millions la Sénégalais te lu mu dee am na benn 1 million ba nga xam ne ñu ngi suivre musique wala 1 million 500 tey Wally waruloon bokk fenn sax di ko perte bu fekkee vote moo tax ñu ngi ko perte Mia Guissé warutoon bokk fenn di ko perte bu fekkee vote moo tax ñu koy perte. alors léegi ci loolu ci nga nombre population bi nga xam ne am na Sénégal boo xoolee vote yi demoo ko noonu d'abord faute bi ñor communication Wally ak Mia Guissé la wala tey sénégalais yi tey ñoom ñoo demul envers les artistes mën leen jàppale ci li nga xam te ne moom la leen war a jàppale tey. waaw tey bokkoon na ci tamit ci artiste bi parfois suñu artistes yi dañuy rëy wax benn affaire ne def leen ko di xalaat perte ba mooy que dañuy xalaat engagé wu ci dara ñoom ñaar buñ ci engagé woon yaakaar naa ne seen fans dañ ci engagé wu mais fans yi parfois xam nga lan mooy seen problème mooy que dañ lay nominer seen artiste après duñ xam suite bi ni muy demee. ok xam nga yàgg nañoo nominer artiste tey yàgg nañ ko nominer ci ay affaire mais xamul suite bi ni muy demee. loolu tax nit ñi dañuy dem ba tayal mais tey par exemple lii nii tey dina yee ëllëg bu nominé Wally ñu gën dem voté ci parce que xam nañ ne Wally li mu perte nii lu am solo la ci musique bi parce que tey artistes yi fi nekkoon xam nga lu leen fay. bëri na artistes yu fi nekkoon ay Aly Mbaye Nder ay Fallou Dieng ay ñeneen ak ñeneen maanaam dañ leen bokkum ci international bi dañ leen fa déggul lu bari te loolu dalay fay. parce que artiste da nga war a ñaari base nationale bi da nga ko war a mokkal waaye international bi tamit da nga ko war a mokkal loolu dala fi bàyyi boo gisee Youssou Ndour lu waaye xew ñu boole ko ci ku ko tudd ko parce que Youssou Ndour dafa liggéey loolu ba lépp luy ñëw ci trophée Youssou Ndour téye ko ci loxo waaw te loolu dafa bokk ci mu ngi mel ni mbër muy bëre te déggoo roi des arènes trophée dafa bokk ci musique quoi. ok trophée nee nga dafa bokk ci musique boo xoolee waa Viviane daal nay jël trophée boobu. ñaari yoon nga wax ni peut-être tey yenn ànd yi daan ànd ak yenn artistes yu ci mel ni Youssou Ndour tey moom moo ko dimbali ba mu mën a percer au niveau international alors Wally tey lu tax sénégalais bi di xëyee ñoom ñëpp ñi gën a posté moom mi ñàkk bi ñu ko ñàkk jël comprendre nga nit ñi dafa lay erangoñ ñeneen ñi aussi tamit mel na Wally Seck dañ ko xeeb ne nekkul au niveau international et que loolu kese war na mën a tax tey ñi leen di jugé maanaam di leen fekk artiste boo xam peut-être artiste boo xam te nit ñi xam ne leen daal moom te Wally boo xoolee dafay featuring yoo xam te au niveau international la. waaw xam nga tey def na featuring nga xamante ne au niveau international la bokk naa ak ay artistes yu mag mais l'essentiel bi mooy que dafa bokk jëlu ko amul problème. faute bi fan la faute bi il faut nga leeral ma ba xam ñor communication Wally parce que bi ñu xëyee ñu ci bëree bëri ñoom lan dal ñu ci bëri dal nan Omaro waru woon ànd ak ay Omaro waru woon ànd ak Metso da ngay dëggal kàddu yooyu nga xam te ni bu ko juumul kii moo ko Pascal bu Wally. waaw du ma dëggal ne warta ànd ak kii warta ànd ak kee. comprendre nga parce que ñi muy àndal ci showbiz ak ñi muy àndal ci musique am vrai benn waxul tax bu leen àndal mais def ni rek nan xoolaat image Wally Seck. waaw loolu moom c'est normal c'est normal que ñu xoolaat image am xoolaat vidéo yi génn c'est pas ne fépp lañ ko war a filmer c'est pas ne fépp lañ ko war a wone waaye loolu taxul mu gagné waaye loolu taxul mu perte comprendre nga loolu xëj na ci digganteem ak Sénégal la ni mu xewee ak nan ñu mën a def protéger image bu mun ko jaay ci àdduna bi maanaam jaay image ci àdduna bi bokkut ak image u Sénégal jaay image ci àdduna bi ay borom xam-xam ngay woo wala boog ñi nga xamante ne seen influence ëpp na loolu wala ñi nga xamante ne am nañ xam-xamu garder carrière artistique bokkut ak ay Omaro ak ay ñooñu Wally moo leen bëggal boppam est-ce que Wally ñi muy liggéeyal ci cadre musique am wala ci cadre album est-ce que bokk na ak ay Omaro wala bokk na ak ñeneen ak ñeneen comprendre nga il faut ñu comprendre ko ne côté boobu bokkul ba pare Wally li tax mu perte loolu taxul comprendre nga Wally perte na avant moo dem
il faut gars yi di comprendre avant ngaa dem yow di nga xam ne perte nga wala perto parce que boo demee ba ci nan noonu. non parce que tey par exemple yow maanaam vote yi yow di nga xam fi mu toll di nga xam ni mu demee di nga xam lépp tey buñ la soutenir wala soutenir montant bi di nga xam lépp yow di nga dem ba def sa prestation ba def lépp après mais di nga xam ne yow tey affaire yi doxul mu war a doxee. waaw léegi foot boobu il faut nga leeral débat bi nga tàllaat yi comprendre nga parce que perte amee rek ça veut dire que am na loo xam te ne doxul waroon na doxul soit day nekk Wally Seck par rapport ak publicité bi nga xam te ne war na ko mën a def te bu amee bu ko nominé ci lenn wala soit ñi nga xam ne ñoo war a liggéey ak artiste ñoo liggéey parce que artiste tamit waay nga mën prestation nga mën waaye lépp da la ko war a gérer est-ce que tey loolu Wally am na ko tey parce que am na loo xamante ne war na moo ngi nekk ci kanam war gën a ko am est-ce que tey bu dee perte yu mel ni aussi tamit loolu dina baax ci carrière. waaw xam nga vote yi perte bi mu ngi commencé ci ñàkk Afrique yëpp xam la loolu rek perte la parce que tey c'est pas ne Sénégal rek mooy voté li ma la wax mooy Salim mooy que Afrique dañ la war a xam d'abord compétition yooyu mooy que Sénégal boo fi amee 50 yu woote nga dem am fa Afrique 50 yeneen dëkk Afrique yi 50 yu woote maanaam loolu mooy gañaloo nit parce que tey tet yi ñu ci boole ñoo ponkal ay Fally Ipupa ay ñeneen ñooñu ay ponkal la léegi nag yow Sénégal rek doyul donte communication bi ñu communiqué fii dafa des communication bi des na. parce que tey Wally bu bokkee fenn même artistes yi sax war nañ mën a génn def seen communication man fan si dinaa leen du tuuma parce que xanaa Faramareen rek mënu ñoo votel Wally ñu gagné foofu perte bi foofu la commencé mooy Faramareen rek c'est pas ñoom kese ñoo war a votel Wally bu bokkee ci benn affaire Sénégal yi pour génn mais waaw déjà nit ñi bëgg nañ Wally nit ñi Wally ay stade lay du comprendre Wally te mën na tegal 3 jours yoo xam te bu ko defoon stade day fees dell est-ce que manqué na ñu ko votel est-ce que tamit sénégalais tey ñoo mën information yi. waaw sénégalais yi am nañu ci am information yi képp kuy fan su Wally xam na ne Wally am na ci lu mu bokk mais xëy na ni ñuy voté nga xamul mais Wally parce que tey képp kuy fan su Wally bokk nga ci benn groupe. loolu équipe digitale bi la. waaw mais équipe digitale bi ñu waa côté boobu tamit ci communication parce que xam nga dafa am équipe digitale bi yor ñuy filmer bokkut ak équipe bi nga xamante ne ñooy communiquer léegi xëy na ñi war a communiquer ñoom ñoo gëmul communication bi 100% ñi war a communiquer ñoo communiquer wul 100% mais boo xoolee ku ci mel ni ki nga tudd Pascal tey liggéey bi dafa am solo bu ñëpp defee ni moom parce que Wally day dépassé fii. merci beaucoup Omaro ñu ngi def seen liggéey. waaw mais tey du ma wax xëj na Wally côté bi mu leen soxlaa ñu ngi koy def parce que nit ki moom ki muy àndal fekk mu ngi koy wax lu neex mu ngi reetaan rek ñu ngi def li bëgg mais tamit dafa am beneen communication bu wone ka ne lii parce que il faut nga comprendre est-ce que Omaro xam na li Wally bokk. Omaro sañ na dem ba foofu nga ne xamul lu mu bokk. non dama la non déglu ma. non yow yaa ko wax. waaw da nga maanaam dama la est-ce que Omaro xam na communication bi ñu war a communiquer ci digital bi. nga xam na ko. waaw parce que Wally yóbbu bu ko xam ne waa dina ko yóbbu. waaw da ngay déglu ma wax la. diffuseur bi mu ñëwee dañoo communiquer mal communication. kan moo def loolu. Omaro ak ñeneen def nañ mal communication ci disque d'or parce que dañoo jékki-jékki rek génn wax ci disque d'or bi Sénégal yëpp jàpp na disque d'or day ñëw loolu mal communication la comprendre nga léegi mal communication boobu xëj na tamit la ñuy bañ mu dalaat leen ci lii moo tax ñu ne pat wala buñ ci waxee tuuti lay doon fekk nag lii dafa il est temps ñu wax ci lii parce que lii moo doon benn affaire ba nga xamante ne tey il faut mu bëri coow ci Sénégal parce que xam nga tax muy bëri coow bu ko Wally indi woon coow li day ëpp nii. Wally bu indi woon trophée bi nit ñi dinañ wax ba Wally sut artiste yëpp moo tax nag indiwu ko moo tax il faut mu am coow. mais bu ma juumul loolu moom Mia nga koy boole parce que bu ma juumul tamit Mia mu ko Wally kan moo raw. waaw non problème bi mooy que Wally ci boppam ci côté vote ak ci côté yooyu yëpp Wally mooy raw Mia moo tax affaire bi metti ci Wally ba pare Mia fi mu jóge ak ba fi mu toll Wally moo gën a xare. ok. comprendre nga Wally moo ëpp album moo gën a xare moo ëpp ay tournée moo ëpp ay saal yu mag Wally tey fi ko fan sami di xoolee fi Fally Ipupa nekk lañ koy xoolee comprendre nga loolu tax nag bu Wally mooy gën a xaw a doy waar moom la ñuy gën a ŋàññ moom la ñuy gën a wax estafam ba pare Mia dafa wéet ci game bi Mia boo ko xoolee rek xam ne dafa wéet Mia kenn xamul estafam kenn xamul dara dafa wéet quoi léegi nag côté boobu moom tamit dina ko am lu mu jural mooy mu gën a renforcer gën a liggéey. benn avantage la parce que boo xoolee koo xam ne bu ñëwee yàggul Mia mën na pour 5 ans la def environ boo juumul. waaw mais dañoo war a dépasser fi nekk mooy sens la mooy ndax jàmbaar la dér yoo la war a dépasser xam nga la war a dépasser lépp lu ma boole dama ko war a jël parce que temps bi xaarul kenn ndax moment bi ngay doon or est-ce que bu yàggee doo doon xaalis mbaa nga doon përëm. ok waaw doo téye musique bi continuer Wally Seck dafay nekk keneen nekk moo tax moment bi nga fi nekk yow moment boobu nga war a xoolaat sa staff xool sa encadrement xool naka ngay percer pour niveau international pour ñu gën la xam parce que at yi xaaru la te musique chaque instant keneen doy juddu ku la gën a meilleur wala ku la gën a dàq li ngay def
parce que du alalu kenn moomu ko et puis doo fi nekk à vie léegi nag moment bi nga fi nekk ngay xool li manqué ak li amul nga yokk ko sa bopp pour mun a gën a sut àddina. ok alors Diaz lan la Wally Seck manqué lan la war a à l'avenir lan la war a defaraat tey ko jonga tey parce que Sénégalais ñu ci bëree bëri dañu comme ni nga waxee wax nga ko léegi. Wally Seck benn euro lañ ko def te dëgg la nag parce que Sénégalais yi Wally prouvé na amatul lu muy prouvé ci Sénégal comprendre nga tey boo xoolee ñu ci bëri li tax coow lu bëri ci moom mooy nit ñi dañ doon séntu tey lu ci lu mu dem rek daal di ciy am ndam lan la war a defaraat. Wally li mu def ba Sénégal xam ko la war a def ba Afrique xam ko loolu kese moo dese Wally léegi nag pas par pas la mooy que tey am na lu mu def ba nominé ko est-ce que at bii nii tey ñu nominé Wally ci Grammy Awards bi mooy gën a mag ci àddina bi. ba Youssou Ndour rek moo ko mën gagné Sénégalais comprendre nga léegi ni mu def ban nominé ko ci bu Afrique bii muy Trace Award léegi nag est-ce que fii ak at ci kanam duñ ko nominé waat ci Grammy Awards loolu nag moom mooy wax ji mooy que dem naa perte Trace Award mais nag fii ak at dinañ ma nominé ci Grammy parce que Fally Ipupa dañ ko nominé ci Grammy Awards mooy gën a mag kooku Frank moo ko jël benn américain Fally bokk ci Fally bi mu fa jógee manager am daf ko ne Trace Awards doon jëm te dañ koy gagné manager am léegi nag Wally loolu la war a toog tëju ne man kat jóge naa fii ñu gagné ma bii di ñëwaat dama koy gagné benn am na musique bi am na comportement bi mais leen rek moo dese Wally mooy connaissance yi. relation mooy Sénégal ñu jàppale Wally. mais gis nañ Matar ñoom ñaar temps yi ñu ngi ay relation yu baax et que tey loolu tey lu baax ci Wally. Matar rek mënoon naa gagné grand bi. waaw Matar rek mënoon naa gagné grand bi Matar mën naa gagné meilleur producteur loolu mu ngi ci bopp Matar est-ce que Matar loolu ci boppam attan na ko bay jàppale Wally il faut ñu xalaat loolu meilleur producteur am na meilleur studio record am na loolu yëpp am na loolu nekk ci bopp Matar est-ce que tamit Wally xaritoog Matar yemul ci xaritoo kese est-ce que Wally ubbil na ko bunt yi pour mu liggéey ak Matar loolu tamit il faut ñu bàyyi ci xel loolu Matar rek moo ci mën a wax lu leer comprendre nga moo tax l'essentiel bi mooy que Wally na renforcer ay borom xam-xam yu ko gën a mun a parce que gis nga àdduna par escalier la bu fekkoon da ngay escalier bi ci première rek nga yéeg taxaw doo mus a yéeg beneen bi mais da ngay yéeg première escalier xool ne kat man kat wax dëgg yàlla ba pare il faut ñu comprendre que ne staff Wally boo gisee gars yi di ci wax dañoo yéene Wally kenn bañul Wally Sénégal man du keneen kenn bañul Wally yow gis nga ma man chaque instant produit Wally laay ëpp lu may développé. c'est le chanteur du peuple. waaw très bien comprendre nga léegi nag yow yaay chanteur du peuple parce que doxin nga doxin bi woyee nga woyin ban fal la ko léegi da ngay xool li nga xamante ne nag moo manqué ci yow. ku ne Wally moo toog télé ne bu dee ñu ne ko lépp est-ce que mot na Wally mu ne 50% mot na 50% moo des xam nga Wally nangu na et puis am na ñu fi nekk ñi nga xamante ne war nañ ko gën a mën a sotle ci affaire bi. tey par exemple tey ma nekk benn artiste dëkk biir Sénégal Mokhoudia nekk sama nawle artiste ma dégg ne Mokhoudia dañ koo nawle la nga xamante ne dañ koo nominé ci la nga xamante ne sama njiglaay la wala boog bu ko amee dañ naan turu Sénégal comprendre nga mais du ma def sama vidéo ne wootal leen Mokhoudia parce que Mokhoudia yàlla dimbali na ko boole leen ko ci dara. est-ce que ñoom defal na leen ko ban ko defal. waaw non parce que loolu Sénégal li nga xam mooy defante lépp loo xam te ne tey jii aw ma ko doo ko am. kan lan mos a nominé ci grand bi ba ñu la koy defal ku dul Viviane amul benn artiste bu nominé fii bu dul Viviane ñu ngi doog a nominé ay kii. Viviane rek defaloon nañ ko. non Viviane voilà léegi nag loolu mooy problème bi mooy que tey boo ko defalul Mokhoudia du la ko defaral defaroo ko Viviane du la ko defaral comprendre nga par exemple nit xewle ne benn bés bi yëg nga ko bul xaar mu yëgal la ko. Viviane defaluñ ko loolu tamit. waaw xam nga Viviane tey ba tey dama ne booloo gi boolool moo waral lool ba pare Viviane bu leen dëkkaleeg ñii duñ benn il faut ñuy nangu dëgg Viviane ak ñii duñ benn. da ngaa far xam nga non du problème mu far man Viviane lijjantiwu moom xam nga sax musuma jox sama ceeb nii newul ci moom comprendre nga l'essentiel bi mooy que dama ne bu Viviane carrière bi mu am ak fi mu toll Viviane ñaata at la dara way xam nga Viviane kañ la commencé way Viviane ñaata at la dala way Viviane ñaata nit la àndal Viviane ñaata dëkk la dem Viviane ñaata prestation la nekk ci ginnaaw daj dëpp gi di roi di mbalax bu Youssou Ndour di ko liggéey kooku lu mu gañe war na koo mën a gañe Wally Seck mu ngi doog a féete 40 ans mu ngi doog am 40 ans. waaw il n'a pas démérité. waaw non c'est que xam nga problème bi yow fi mu bëgg a dugal laa dul nekk mooy que Wally démérité naa démérité. mais da nga koy tàll mbaa ko. non déedéet sama yoon newul ci loolu sama yoon ci mu nekk mooy que bu ñu tëkkalee Wally ak Mia Guissé. tëkkalewu ma de yow yaa ni léegi Viviane ba mu dalee way nga ne Wally Seck bi mu tàmbalee yàggul moo tax man la démérité. waaw ma ne Wally démérité wul nag moo tax bu gañewul bu ñu jàpp ne daf ko war a gañe far fos. mais daf ko waroon a gañe loolu dëgg la daf ko waroon a gañe. waaw gañe boobu ci wàll wala ci da ngay dal tànk. waaw noonu dama ne waaw da ngay dégg lu wax la du problème mu nangoo wax ak nangu naa wax de mais dama la ne problème bi mooy daa am lu doxul
lu doxul mooy man influence bi ci côté Afrique moo doyul. loolu kay kan la Wally wala staff bi la. waaw non non du ci. non non mooy boo waxee doxul ça veut dire da ngay indi loo xam ne ñi tax man lii moo doxul. mais Wally yow dama laaj benn affaire tey par exemple Wally ñaata prestation la def biir est-ce que Wally li mu def biir Europe prestation def na ko Afrique. waxuma loolu Wally waa dëgg Wally fan ban dëkk Afrique nga ko dégg Wally def fa prestation. waxuma loolu. Wally Guinée nga ko dégg. Wally Mauritanie nga ko dégg. toll ma nga ko dégg. avancé. waaw non dama lay wax rek. Wally Mauritanie nga ko dégg Gambie wala Mali wala Guinée. Wally est-ce que dégg nga ko Tunisie Wally dégg nga ko Algérie Wally dégg nga ko Afrique du Sud Wally dégg nga ko Tanzanie bi mu dem mosoo ko faa dégg. léegi loolu Wally la wala ci staff. waaw léegi nag loolu ci côté boobu ñooñu waa staff bi amuñ fa xam-xam. parce que kon kay bu ma déggee li nga bëgg a wax mooy Wally ñu ko encadré mënuñu. waaw ñi ko encadré dama mënuñu du ma ne mën nañ du ma ne mënuñu. parce que loolu loolu waxee day mel da nga bëgg a tas kër jàmbur. non non mais dañuy waxtaan da ngay indi solution koy ñu waaw non non solution yaa ngi wax problème yi. li may wax xam naa ko dama ne man du ma ne staff bi mën nañ du ma ne mënuñ waaye nay renforcer loolu laay wax na renforcer ñu ko soutenir ci côté boobu. parce que artiste bu doolee saa ñu fi nekk baaxul. waaw xam nga artiste bi c'est pas ne moom ñi ko yor dañoo war a nekk international déedéet du loolu artiste bi moom moo war a liggéey nu mu demee international loolu dëgg la comprendre mais dama ne bu mënee renforcer ay nit yu gën a mun a yokk liggéeyam mu renforcer ko parce que tabax moom da ngay remplir ay mur rek ay kii ay briques ba mu doy mais du ma ne staff bi aayoon du ma ne staff bi aay na mais dama ne bu mënee renforcer ñeneen ñi nga xamante ni surtout nañ ko lees ci li muy def c'est très important. parce que mérito na ñu jàppale ko parce que Wally ñu ci bëree bëri bëgg nañ ko à travers lu baax li nga xam te moo ngi koy def mais aussi tamit nit la koo xam te ni tey jii yóbbu na musique sénégalaise fu ne mu ngi yàgg si. waaw non moom liggéey na liggéey bu am solo et puis am na fu mu eggal musique mbalaxu Sénégal waaye li muy war a liggéey mooy côté Afrique bi d'abord ñu gën a xam kan mooy Wally comme tey clip bi waaj a génn ni Tanzanie clip bu am solo la. bari nag bi ñu xëyee dañ Wally Seck clip moo koy bon fële nga xam te ni mooy Tanzanie est-ce que loolu tey source la boo xam te ni tey moom moo taxoon Wally dem fa wala li ñu ko nominé woon moo tax mu dem. waaw xam nga loolu tey maanaam nit ñi dañoo bëgg Wally ba bëgguñ defetu Wally dañoo bëgg Wally ba bu defee lii il faut ñu yokkal ko ci lu baax pour ne deful lii comprendre nga te loolu mënuñ ko bañ ci sa nit il faut nga defaral ko waaye tey lu tax Fally Ipupa déplacé wu te Fally Ipupa bokk ci artistes yi gën a mag ci Afrique lu tax ay Roma nekk fa. yaa gisee ay Diamond mi yaa gisee sax xale la du ci kanamu ñooñu comprendre nga mi yaa gisee ci kanamu ñooñu xamuñu ko comprendre nga mais Diamond nga xamante ne tey il est plus TikTok mu ngi ci ay plus de 5 millions abonnés ñooñu nga xamante ne saa waay ñoo téye àdduna bi. waaw ñooñu waaw ñoo du benn Diamond moo mën yow demal YouTube Diamond mu ngi ci ay des millions abonnés comprendre nga l'essentiel bi mooy que moom li tax ñooñu déplacé wu. war na tax Wally déplacé wu te ñooñu grand bi moo tax ñu déplacé wu comprendre nga Awaz moo tax ñu déplacé wu suñ ma nee nag Wally dafa waroon tourner Wally clip loolu bokk na ci lu baax parce que tamit tey Tanzanie c'est un pays de anglophone léegi nag Wally développé fa carrière dafa baax tey su ma doon Wally sax li ma def Tanzanie dem tourner fa clip dama koy def Nigéria parce que gox yooyu moo gën a am solo parce que gox yooyu ñu ngi ci ay 200 millions habitants comprendre nga ñi fa dëkk te ñooñu buñ la xamee dina am lu mu yokk ci sa musique te ñu xam la ci pays francophone yi moo gën a yomb ñu xam la ci pays anglophone yi parce que yow francophone nga français ngay làkk léegi nag pays anglophone boo fa développé ban xam la rek am na leen lu mu yokk sa carrière quoi mais bu ñu waxati ay Wally clip moo ko yóbbu woon lii yóbbu ko woon déedéet loolu li bokk na ci lu ko yóbbu woon waaye clip bi tamit bokk na ci ko yóbbu woon parce que loolu bu ko Wally gagné lu baax la ci moom parce que Viviane daf ko gagné ba tax na léegi lu ñu waxati ci Afrique wala ci àdduna bi dañ ci boole Viviane. te Dias am naa bëgg bu baax ma daal lay bàyyi rek nga tàggatoo mbokk yi ak lan ngay conseiller Mia Guissé ki nga xam ne mooy Wally Seck. waaw li ma leen di conseiller rek mooy que duñ ay yónneen duñ yàlla duñ xot bu samaan booy ànd ak ay nit gis que ne am na lu war a yokk sama staff wooteel waxtaan ngeen yokk ko et puis buñ bañ polémique bi nekk seen kaw Fally Ipupa moo leen ëpp coow moo leen gën a siiw moo leen gën a ëpp xaalis mais chaque jour bu xëyee Congo ci dërëm bi la ñu nekk waaye lan la ko faje mooy liggéey c'est le travail qui paie nañ liggéey te bañ a déglu wax ji